Bonjour, assalamu alaikum, bienvenue sur ma vidéo. Donc aujourd'hui, nous allons parler de comment lancer un business en communauté. Donc comment lancer un business entre copines, entre copains, entre des membres de sa famille. Donc je vais vous expliquer comment lancer ce business. Déjà pour commencer, on va voir comment on peut financer ce business parce que peut-être que tout le monde n'a pas les moyens de lancer son business personnellement. Tout le monde n'a pas les fonds. Donc je pense que pour se constituer un fonds, ce qu'on peut faire par exemple, c'est faire une sorte de tontine solidaire. Donc une tontine solidaire, c'est quoi? Ce sera en fait une tontine où tous les mois, les membres qui font partie de cette tontine viennent cotiser. Sauf que la différence qui va se passer par rapport à la tontine classique en fait, c'est que c'est pas tous les mois qu'on distribue à quelqu'un pour qu'il puisse prendre tout de suite son argent. En fait, c'est une tontine qu'on va bloquer sur un compte pendant un an. Donc pendant un an, par exemple, de 2 à 10, 20, plus de personnes, chaque personne met la somme qui a été décidée dès le début. 15 euros, 10 euros, 20 euros, 10 000 francs, 15 000 francs CFA. Donc dans ce cas, tous les mois, on met cet argent dans un compte qui va être géré par une personne de confiance. Donc ce sera une personne qui vraiment a des revenus au cas où si jamais il y a un problème qui se passe, ce sera une personne qui est solvable pour pouvoir rembourser tout le monde. Donc il faut vraiment trouver quelqu'un de confiance qui gère ce compte. Donc ce sera un compte où les membres qui restent n'auront pas d'accès à ce compte, mais c'est un compte qui sera gardé au minimum un an et tous les mois on met de l'argent. Donc arrivé à une certaine date, on se dit c'est tel jour on va récupérer l'argent et chacun va récupérer sa mise en fait. Donc c'est une sorte d'épargne qu'on peut faire parce qu'on sait que des fois pour épargner tout seul c'est pas évident. Donc là c'est une façon de te forcer à épargner, mais c'est un épargne pour se dire que là c'est un épargne pour pouvoir faire un projet avec. Donc une fois qu'on a reçu cet argent, donc parmi tous les membres qui sont là, donc on fait une réunion en se disant que là, entre les membres qui sont là, on va créer des activités. Voilà. Donc aujourd'hui, je vais regarder une liste, ce que je ne fais pas d'habitude parce que j'ai besoin d'expliquer étape par étape les choses clairement. Donc premièrement, on peut créer dans une sorte de communauté, quelqu'un qui va ouvrir une boutique alimentaire par exemple. Voilà, la personne qui va ouvrir la boutique alimentaire, donc tous les membres qui font partie de la tontine iront se fournir chez cette personne, voilà, pour pouvoir l'aider à améliorer son commerce. Donc la deuxième chose qu'on peut faire aussi, la deuxième personne qui va prendre cet argent, il peut aussi ouvrir un élevage de poulets, d'œufs et tout ça. Donc les membres de la communauté aussi, qui font partie de la communauté, ça fait différencier en fait les corps de métier pour pas que tout le monde fasse la même chose. Donc la personne qui a de l'élevage, les autres membres de la famille, au lieu d'aller acheter ailleurs, ou bien les autres membres de la tontine, au lieu d'aller acheter d'autres produits ailleurs, ils viennent se fournir chez la personne pour pouvoir aussi l'aider à améliorer son commerce. Voilà la deuxième chose. Donc la troisième chose qu'on peut faire aussi, c'est en fait aider une autre personne va ouvrir une boutique de cosmétiques, genre des ventes de cuuraille, de produits pour le corps, des produits cosmétiques, les mèches pour les cheveux et tout. Donc les membres de la communauté aussi vont aller se fournir chez lui pour l'aider à pousser son commerce aussi. Voilà. Donc il y aura aussi une cinquième partie où on peut aussi, dans toujours cette membre de la communauté, quelqu'un peut ouvrir un salon de coiffure par exemple, et les gens qui font partie de cette association, ou bien de cette tontine, peuvent aller aussi se faire coiffer là-bas, faire coiffer leurs enfants, pourquoi pas, des gens qu'ils connaissent, recommander des personnes et tout ça. Donc c'est une façon de diversifier les métiers, mais on s'entraide en fait en allant chez les autres, les uns chez les autres. Voilà, c'est comme ça que ça se dit. Voilà. Donc, l'autre chose que je voulais dire aussi, pourquoi pas coach féminin pour faire du sport, parce que tout le monde sait que des fois les gens ils ont honte en fait, arrivé à un certain âge ou voilà, par rapport à la communauté, ils ont honte de faire du sport et tout ça. Donc pourquoi pas une des membres qui sent que lui, c'est ça son métier et qui peut faire du sport pour les autres copines et tout ça, ou bien les autres amis et tout ça, pourquoi pas se faire coach sportif. Donc il y aura une participation bien sûr financière par rapport à la communauté qui viendront, surtout entre les femmes et tout ça, faire leur sport tranquillement. Donc ça permet aussi de booster la carrière de cette personne qui est spécialisée dans le sport. Donc voilà, donc c'est ça que je voulais vous dire, c'est quelques business qu'on peut
lancer entre communautés. Donc il y aura encore une autre liste que je vous ferai. Pour l'instant, je vais m'arrêter sur cette liste-là qui est déjà, je pense, pas mal. Donc j'ai parlé de boutique alimentaire en premier, boutique de cosmétiques en deuxième, troisièmement, élevage de poulet, quatrièmement, j'ai oublié, on peut aussi, parmi les membres, parce qu'on sait que tous les jours, on va au marché acheter des fruits ou des légumes, faire son marché en fait pour venir faire à manger. Donc, toujours dans cette communauté, il y aura une personne aussi qui va ouvrir une sorte de table ou quelque chose comme ça pour vendre chez lui. Et la communauté va se fournir chez lui. Donc, ce sera toujours aussi une façon de booster la personne pour que son commerce puisse marcher. Donc, je pense que j'ai parlé de tous ces métiers. J'ai parlé de coiffeuse à domicile, il me semble, maquillage et tout ça. Donc, tout ça, c'est une façon d'aider aussi à la communauté. Voilà, donc voilà, j'ai parlé de ça. Ah, il y a un autre sujet que je n'ai pas abordé, ce qui est très très négligé à mon avis, c'est vendre de la lingerie féminine. Donc on peut aussi, c'est un business qui marche très bien. Il faut acheter des lingeries féminines, on n'en parle pas beaucoup, mais c'est un business qui peut très très bien marcher. Donc il faut commencer à vendre parmi les gens de la tontine et commencer à faire des partenariats ou bien, voilà, parrainer en fait. Je donne 10 lingerie à une copine qui va le revendre et il pourra ainsi de suite. Donc c'est comme ça qu'on se fait un business. Et il y a aussi le business de vendre des vêtements et accessoires pour enfants qui marche très bien parce qu'on sait que hormis les événements, les enfants grandissent trop vite. Donc on peut tout le temps aller acheter des vêtements. On est tout le temps en train d'aller acheter des vêtements, des chaussures, des t-shirts, des trucs pour nos enfants. Donc parmi toute la communauté aussi, il y aura une personne de la communauté qui peut faire cette vente et que les gens vont aller se fournir chez lui pour booster son commerce. Voilà, c'est ça que je voulais vous dire en français. Ça a un peu tâtonné aujourd'hui, mais c'est normal. Confinement oblige, on est un peu fatigué sans rien faire. Bon, merci beaucoup. N'oubliez pas de vous abonner sur ma chaîne et merci pour vos partages et vos encouragements. Voilà, donc je vais passer par la partie Wolof. Assalamu alaikum sama gars yi. Maa ngi leen di nuyu di leen sant. Et j'espère que ne tëju bi mettiwul trop, donc du courage, c'est un mauvais moment passé, mais Inch'Allah rabbi dina baax daal. Voilà, donc tey dama ñëwoon di leen wax ci benn genre business yoo xamante ne war ngeen ko mën a lancer entre ay xarit ak yooyu noonu. Voilà, bu ngeen nekkee ay xarit wala seen membre seen famille, bu fekkee ne am ngeen famille bu élargie macha allah mën ngeen def genre kii boobu noonu business yooyu. Wala ngeen nekk ay xarit ay xame affaire yooyu noonu mun ngeen lancer business. Léegi business bu ngeen ko bëggee lancer ngeen bëgg a am fond li ngeen di njëkkee mooy ngeen def genre natt. Mais natt bi may wax du doon natt bo nga xamante ne bu fin de mois ñu jox ma sàmb bu natt bi jotee ñu jox ma demba, toujours ay problème lay indi souvent. Donc man genre natt bi may wax moom mooy natt bo nga xamante ne genre épargne lay doon. Dañuy seet kenn ku ñu wóolu na ci groupe bi ku ñu leer ne kooku bu lekkee xaalis dina ko fay. J'insiste bien bu lekkee xaalis yaakaar nañ ne kooku dina ko mën a fay ku am ay bien wala koo xamante ni kii mu ngi liggéey am na contrat am na salaire kooku mu lekk xaalisam foo jaar dina ko fay quoi qu'il arrive ak lu mu métti métti. Donc dans ce cas kooku moom mooy gérer compte bi mais dafa nekk compte boo xamante ni compte bloqué la 1 an soit dañ ciy def ku nekk 10 000 par weer wala 15 000 yéen seet nu ngeen toll ngeen bëgg bu xaalis boobu noonu jotee bu 1 an jotee ku nekk liñ ci def bu 1 an bi jotee ñu ne tel jour la ñuy vider compte boobu bu ñu ko vider ñu dajaloo ku nekk nga jël sa xaalis. Ku nekk na boo jëlee sa xaalis day fekk waxtaan ngeen seen biir ku nekk nga wax projet bi nga xamante ne yow moom nga bëgg a def. Way laa ñu dimbali kenn premièrement mu ubbi boutique pourquoi pas ku nekk xam na ne boo xëyee di nga dem jënd café di nga jënd suukar di nga jënd truc. Donc yow sa biir kër yow mi jeeg bi nekk ci biir kër gi mën nga ubbi sa boutique wala yow xale bu góor nga ubbi sa boutique teg ko foofu noonu di jóg di daanu. Donc teewul yow ñi nga xamante ne ñëpp ñoo bokkoon ci natt boobu noonu dañuy ñëw di jënd ci yow donc façon la boo xamante ne yow dañuy jàpp ci sa commerce au lieu ñuy dem di jëndi feneen ci yow la ñuy jëndee. Deuxièmement bi tamit mën na nekk ko nga xamante ni kii day def yëfu njur mooy ginaar yi ma doon wax rek ak nen yeeg yooyu noonu toujours même personne yi ñooy ñëw di jënd ci moom pour jàpp ci commerce am. Troisième bi mën na nekk nit ko nga xamante ni aussi day ubbi table am di jaay marché ndax ku nekk da ngay xëy di dem marché di jënd di ndugg di ñëw donc au lieu que xaalis bi di dem feneen ñu dugal ko ci biir communauté bi ñuy pousse daal commerce ñi nga xamante ne ñoo participé woon ci affaire bi. Voilà donc beneen chose yooyu c'est quatrième bi ma doon wax noonu moom mooy coiffeuse bu fekkee ne am na ci ñoom ku ci xamante ne moom coiffure la bëgg a def ubbi na salon donc salon ay affaire make-up ak yooyu mën na ko ngeen di dem ci moom di defaru da ngeen ko gën a booster di ko gën a recommander yeneen nit ñi donc ku bëgg a bokk ci seen yëf yi tamit mu fexe ñëw bokk comme yéen ni ngeen defoon dès le début def seen natt par groupe ngeen koy def nag parce que bu bëree nit mën nañ def problème mën ngeen def ay groupe de 10 20 yeneen xam ngeen wóolantee rek ngeen def ko donc loolu mën na nekk aussi loo xamante ne mën na booster ay nit pour ngeen mën a daal am ci lu ngeen jàpp. Voilà am na leneen tamit loo xamante ne moom mooy jaay lingerie waaw slip yeeg soutien yeeg yooyu noonu nga xamante ne peut-être dañ koy sàggane wala duñ ci wax lu bari mais loo xamante ne war na mën a dox la waaw
mën nga kenn ci groupe bi dem di jaay loolu su ko defee waa groupe bi ñëw di jënd ci moom te teewul moom it ni mu ko gën a mën a dispatcher mu gën a sakkaan moom mooy mën na xool ci biir communauté képp koo xam ne mën na jënd ci rango ci moom di jënd di jaayaat bu jëndee teg ci dara am ko muy bénéfice su boppam voilà loolu tam mën na nekk. ak am na leneen loo xamante ne moom mooy njaayam jënd yëre xale yi ku ne xam na ne xale yi dañu gaaw màgg macha allah donc yëre daal lépp luy accessoire même ay opération rentrée de classe ak yooyu opération tabaski ak yooyu noonu pourquoi pas kenn ci membre ñu bokk ci natt bi di jaay loolu su ko defee ñee balaa ngay dem di jëndi feneen ngeen jënd ci moom lépp ci jàppale la ko ci jàppale ko la waaw. donc loolu yëpp mën na nekk aussi am na leneen lu ma leen di wax tamit bu fekkee ne am na kenn ci yéen ci seen biir koo xamante ne moom affaire sport moo ko neex wala mën na ko def parce que ku ne xam na ne sport du problème am na ñoo xam dañ ko rus a def wala je ne sais pas truc sport doo ci toll nga bàyyi ko wala nga màgg nga bàyyi ko amut dafa baax pour la santé donc entre ñun voilà bu fekkee ni rus ngaa dem ci fu ñuy sporté wala affaire yooyu noonu kenn ci yéen bu amee ko xamante ne monté na loolu chaque fin de mois yéen ngeen mu ne temps lay fayee ko ngeen di dem ci moom di def sport c'est tout. liggéey la aussi beneen business la aussi boo xamante ne da ngeen di dem ci moom di koy jàppale di ngeen ci am seen santé am seen sport te teewul jàppale aussi communauté bi la voilà je pense que ne wax naa leen lépp muy voilà wax naa leen lépp daal wax naa leen pour l'instant quelques business yi nga xamante ne en attendant nit mën na ko def mais déjà li gën a am importance mooy ku nekk xam na ne financement yombul pour nga am financement pour nga lancer sa business yombul mais yaakaar naa ne lii c'est une façon de lancer aussi un business parce que natt yi seetlu nañ souvent day indi ay problème ni day teggi wala bref bëgguma dugg ci boobu détail donc li gën a simple daal mooy seen xaalis parce que kenn mënul épargner ku ne rek chaque fin de mois dinaa jël 10 000 wala 5 wala du ñëpp ñoo ko mën mais bu fekkee ne da ngeen a bari macha allah ngeen jël ko dugal ko ci compte mu leer leen ne yow xaalis boo may dugal ma bu ma génnee lii mooy sama projet balaa maa jot ci sama xaalis fekk na man préparé wu naa bu fekkee boutique laa bëgg ubbi xam naa lu ma ciy financé bu fekkee élevage la xam naa ko bu fekkee coiffure la xam naa extra donc lu ci mënti nekk dinaa xam man li ma bëgg sama projet daal lii la ma taxaw ci jublu ci voilà au fur et à mesure projet mën na dem ba yàgg donc ngeen koy def par groupe mun ngeen nekk fukk mun ngeen nekk ñaar fukk peu importe ni ngeen di amante confiance au fur et à mesure ni ci nit ñi duggee noonu ngeen koy xamee waaw maa ngi leen di gërëm di leen sant di leen jaajëfal bu baax a baax ci abonnement yi partage yi vues yi voilà donc di ñaanal ñëpp jàmm ci moment yi nga xamante ni métti na fépp nag ma ne ko métti na fépp mais sant yàlla rek wér-gu-yaram daal lu ko waaye jëndee rek jar na ko donc nañ leen góorgóorlu fi mu nekk ni quoi qu'il arrive rek problème la en ce moment mais ça va finir un jour donc ñun ñëpp dinañ delluwaat suñu soxla bu soobee yàlla donc teewul nag ku nekk rek na nga xalaat business bi nga war a def parce que dara gënoon metti instant yi la ñuy xam nag métti dëgg nag képp ku ci amuloon projet wala amuloon loo xam ne da lay indil xaalis instant yi ngay xam naqar dëgg ti ngay xam métti dëgg parce que toog mënoo liggéey wala toog mënoo yónnee sa famille wala nangam yàlla nañu ci yàlla musal donc loolu moo tax fu waaye mënti nekk ku ne na nga xalaat ëllëg yow mi jeeg bi nekk Sénégal muy xale bu góor ba muy famille bi muy képp ko nga xamante ne yow sa famille dafa nekk fii di dandooleem di la yónnee dëkk bu mën a nekk nag muy Europe muy Afrique na dee leen fàttali ko dee leen sakkanal comme ni ma ko waxee encore une fois mu ngi ni tey ji nii dina am ñoo xam ne dina metti ci ñoom trop voilà parce que dañ la daan yónnee ngay noos ñu lay yónnee ngay yàq ñu lay yónnee ngay def naka sudul noonu mu ngi ni nag tey yëfi nee na këtt ne jonn comme ni ma koy waxee donc yéen ñi nekk foofu yéen a mën a jàppale seen mbokk yi nekk fii jigéen ji nekk foofu yaa mën a jàppale sa jëkkër mi nekk fii yow xale bu góor bi nga xamante na nga bokk ak sa frère mu nekk bitim réew ak yooyu noonu yaa ko mën a jàppale yaa ngi dégg ngeen wàññi maa tey beeg def lu nga xamante ne wuy ma nekk fii lu ko neex non liy metti après ci yéen lay jógee donc bon courage à tout le monde merci de vous abonner de liker et de partager à bientôt merci